ministre ci li mu ñu boole ci daje tey bi. dama wax léegi ci nasaraan ni bi mooy première fois ma ñëw fekkee ci atelier bu ñu tenir ci ab salle bu ñu nekkee premier ministre ba léegi. li ko waral mooy solo si ñu jagleel lii ngeen di liggéey fii muy ci li ëpp solo ci loolu réew na suqali réew mi ndax dafa jëm ci lii di wërsëg li ñu yàlla wërsëgale ci li ñu tuddee ressource naturelle mooy lépp loo xam ne yàlla def na ko ci suuf si lu mel ni pétrole wala gaz wala zircon wala pétrole ak yeneen yu mel loolu nag am na tuuti lu ci yàlla wërsëgale Sénégal tuuti na bëri na buñ ko yoroon niñ ko war a yore boobu ba léegi dina am lu bëri lu mu andi ci jeexital ci koom-koomu réew mi ñun nag biñ ci dalee wax yàgg na moo tax ma sawar ñëw fekkee ci lii ndax bu ngeen di fàttaliku 2016 biñ ciy wax ba bind ci téere boobu la ñuy door a wax ni am nañu pétrole Sénégal ñu bindoon ci ab téere boo xam ne ba léegi kenn ku ne mun na koo liir di nga gis liñ ci waxoon ci gàttal wane woon nañu salfaañe yi ñuy salfaañe woon conditions yi ñu jëlee suñu pétrole wala suñu gaz bi nekk Saint-Louis ak Kayar ci yan anam lañ ko joxe woon ak ni mu ñàkkee woon dëppoo ak li nga xam ne mooy njëriñu réew mi loolu nag boobu ba léegi ñu ngi ci léeg-léeg ñu dégg ñu ne ñoom de waxoon nañu pétrole beeg gaz waaye déggatuñu leen ñoo ngi ci ba léegi te lañ ci gën a nekk te am na lu ñu samp ci ndigalu président de la république fële ci primature mu ciy liggéey mun naa leen wax ni ci biir yu gàtt am na lu ñu jot a defagum ci lu mel ni cimenterie yi am na lu ñu def ci mbirum phosphate te pare nañ ko daanaka am na lu ñu sumb ci wàllu pétrole ak gaz te gëm naa ni yooyu yëpp buñ ko paree dina am lu bari lu muy jubbanti ci réew mi ci koom-koom réew mi ci alal guy dugg ci réew mi dafa fekk rek yooyu boo koy liggéey dafa àndul ak coow bu bari te ni ma ko bindee woon ci téere boobu dafa di secteur yu sensible yoo xam ne nga seqoog ñu am doole léeg-léeg ñu ngi koy seqal ñoom ay entreprise lañu waaye ñoo ëpp doole sax réew mi ci wàllu budget ci wàllu alal ba pare soqe ko ci ay réew yoo xam ne ay puissance lañu ay réew yu am doole muy secteur yoo xam ne tam niñ ko tëggee ak niñ ko encadré daf ci bëri loo xam ne amaana dina mujjee ci àtte boo xam ne day génn réew bi àtte international waaye lépp luñ ci waxoon rek ñoo ngi ci te bu soobee yàlla dinañ ci am résultat yu ne fan parce que constitution réew mi moo wax ni alalu réew mi ressource naturelle réew mi peuple sénégalais moo ko moom président moomu ko premier ministre moomu ko député moomu ko waaye dafa ne mboolem seen askanu Sénégal ñoo ko moom kon luñ ciy def rek dafa war a nekk njëriñu askanu Sénégal kon anam yooyu ñu ko joxe woon te li ci ñàkkoon bëri tey comité yi ñu teg primature mu ciy liggéey am na lu bëri lu mu feeñal lii nag su ma ko waxee mooy jëfin goo xam ne ci cadre li fi amoon ci code ak ci ay loi ba pare la doonte code yooyu baaxuloon ci réew mi te yàgg nañ ko wax waaye dañ cey teg leneen mooy ci niñ ko doon appliquer ñi fi nekkoon à tout niveau de responsabilité dañoo ñëwaat salfaañe code yooyu jalgati code yooyu ci anam yoo xam ne li ci Sénégal ñàkk kenn xamul lu mu toll kon premier axe bi mooy ñu fexe ba loolu ñu defoon te baaxul ci réew mi ñu xool bu ñu koy renégocier ak lu ñu ci mën a renégocier rek ba am lu ñu ci delloosi ci réew mi te yàlla xam na ni alal gu bëree bëri la gu takku ñaareel bi mooy code yooyu nga xam ni ñun jàpp nañ ni bañ koy def it li ci jublu woon mooy comme mosuñu woon gis pétrole wala gaz Sénégal comme li ñu jàppoon ni suñu capacité ci or ak ci fer lu néew la ak yeneen yu mel noonu il faut ñu def code boo xam ne day sax nit ñi sawar a ñëw li ñuy wax code incitatif nga xam ne day attirer nit ñi parce que ak loo ci munti dégg it
dafa di ay secteurs yoo xam ne li mu laaj ci jumtuwaay ci alal ak ci xarale léeg-léeg sénégalais yi amuñu ko moo tax ñu ne pour xëcc nit ñi ñi jóge bitim réew ñëw war cee mën a def seen alal bu bëri war a mën a andi xarale boo xam ne ñun amuñu ko faaw rek ñu créer condition yoo xam ne day favorable pour ñoom looloo andi woon code incitatif code attractif yi nga xam ne moo fi amoon bi ñu amee indépendance ba léegi waaye ñun dañu ne bi ñu demee ba yàlla may ñu ne découvrir nañu te bassin bi benn bassin la donc su dee lu mel ni pétrole ak gaz suñu découvrir ci bassin bi am nañu yaakaar ni lépp lu nekk ci bassin boobu xanaa profondeur la wala temps waaye bu ñu gëstoo dinañ ci gis boobu la ñu waroon taxaw nag daal di tëggaat code yi defaraat ko ba mu méngóog li gën ci code ci àdduna bi wax naa léegi exemple Norvège waaye boo demee ci pays du golfe bi nga xam ne pétrole ak gaz moo tax ci 30 ans ñu jóge ci désert bi nekk ci ay gratte-ciel tey noonu la ko américains yi defee noonu la ko keneen defee noonu la ko Russes yi defee ñu waroon nag taxaw tëggaat suñuy code ba mu méngóog les meilleurs standards ci àdduna bi loolu waroon nañ ko def di fay année 2015 ci suñu gis-gis bu gàtt balaa ñuy continuer di joxe des blocs à exploiter ndaje tey bi loolooy solo mooy tey ministre bi jël na initiative dajale fi borom xam-xam yu bëri ñii nekk ci état bi ñii nekk ci privé bi ñii nekk ci société civile bi ñii di suñuy partenaire pour ñu xalaat ci ni ñuy tëggaatee ci lu gën a gaaw code yooyu ba nga xam ne dina méngóog luy njëriñu Sénégal te du sànq njëriñu suñuy naataango suñuy nawle yi nga xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom muy ñi ñëw di investir seen xaalis kon daje tey daje bu am solo la monsieur le ministre ñu ngi leen ci jaajëfal di leen soññ bu baax ngeen farlu ci liggéey bi te am yaakaar ni fii ak ay fan yu néew fii ak fukki fan gën saa gudd lii ngeen di liggéey tey dina conclusion yi dañ ko am da ngeen ñu ko jébbal bu ñu mun koo booleeg yeneen travaux yi nga xam ne ñu ngi koy def ci yeneen comité pour que fileeg peut-être mois de septembre en tout cas septembre octobre maximum ñu mën a solliciter assemblée nationale pour jox réew mi ay code yu bees tàq yoo xam ne méngoo naag njëriñu askan ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum. monsieur le président ñu ngi lay santaat baax di la gërëm peut-être am nañu engagement yu bëri ñu bàyyi la nga dox ci yeneen ñu lay xaar ñun ñu nekk ci li ñuy xaar ba beneen incha allah.